jaa ngeen jëf mbokk yi sànni bi ak xibaaru Rewmi TV comme ni nga ko baaxee ànd yéen saa su ne tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di si diwaanu Xelkom édition 2023 fépp nag la taalibe yi bàyyi ko si Touba ak yeneen gox daal di ñëw rek si dëkk bi nga xamante ni Cheikh Salif Mbacké moo ko daal di sancoon moom mi nga xamante sax moo nekkoon na 5e xalif général des Mourides moom nag bëgg-bëgg bi nga xamante ni ak jërmaan ju yaatu ñu amoon si bépp taalibe moo tax nag depuis boobu léegi su wootee Xelkom fépp la ñuy bàyyi ko ngir teew xam ngeen nag lii di Cheikh Saliou mi ngi wàcc liggéey si atum 2007 mais boobu ak léegi ay doomam Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha Saliou ñoom it chaque année da nga koy woote tey ji nekk le 24 novembre 2023 fépp nag la taalibe yi bàyyi ko si Touba waaye tamit si biir réew mi daal ñëw nag fii si Xelkom si tool yi tool yi nga xam ne ñu ngi koy amal si kanam tuuti nag nan wàcc si terrain bi daal di dikk ak yéen si liggéey yi nga xamante ni askan wi waaye tamit taalibe yi ñi ngi koy amal kon si kanam tuuti ñu daal di wàcc ci terrain bi daal di ànd ak yéen si liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy amal ngay ànd si ak seen équipe bi la di xibaaru Rewmi. ak Serigne Saliou ñu dajee ngërëmal Serigne Saliou ndax Serigne Saliou maanaam daa nekkaloon ndaw ñi koo xam ne woon daf ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom li sëñ Touba defoon sa mag ña kon kooku moo tax gone yi boo xoolee gone yi yëpp ndaysaan Xelkom gi yëpp ay tuut tànk ñoo fi gën a bari kon loolu liggéeyub Serigne Saliou la te loolu yombut te du jóg si xol yi ba faw Serigne Saliou day woon kenn si waa kër sëñ Touba Serigne Saliou dañuy ñaan suñ borom mu fekk ko fa mu nekk yokk ay leeram ba mu xam ni ñim fi bàyyi defal na leen diine defal leen jàngal na leen defal leen lépp loo xam ni l'islam laaj na ko si ndaw yi kon Serigne Saliou amuñu payam ñun dañoo ñëw rek di feddali kóllëre ga mi nga xam ne seqoon nañ ko ak Serigne Saliou moo tax ñu ñëw fii Xelkom ji képp koo fi gis yéeneeg Pastef moo ko yëkkati waaye ngir liggéeyal Serigne Saliou ndax Serigne Saliou ñun ñii mënuñu koo fay ndax lim ñu defal amul kenn ku ñu ko defal bu ñu xam. yaa ngi jëf gars yi si àndi beeg ñun comme nag ni ko doon waxee sànq rek jamono ji ñu ngi fii si Xelkom édition 2023 bi nga xamante ni sëñ Cheikh Saliou moo ko woote taalibe nag bàyyi ko fu ne ngir ñëw amal si liggéey nekk si ngooñ mi waaye tamit nekk si li nga xamante moo ci gerte mi ak tool yi sëñ bi maa ngi lay ziar ba. waaw ku baax ñu ngi lay fay. fan nga bàyyi ko ñëw Xelkom. man maa ngi bàyyi ko Touba Darou Banane. tey bi nga ñëwee fii gis mbooloo mi bàyyi ko fu ne ban sentiment nga am. waaw macha allah daal en tout cas ñu ngi ginnaaw ba ñu sant yàlla jul ci yonent bi di sant sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lii daal ak cant la rek ndax fañ bàyyee ko ba fii moom wax dëgg yàlla am tawfeex daal la bi ñëwee mbooloo mi wax dëgg yàlla am macha allah góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi ci liggéey bi bi ñëwee ñun fii ñu dal saa bi fekk na ñu bàcc ko mais ñu ngi góorgóorlu di dajale gerte gi ak di dajale ngooñ mi jali ndaw yi ñu ko yóbbu ci jali mag yi loolu lépp ndimbal la day waral bu camion yi ñëwee rek liggéey bi day gën a gaaw daal waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax daal. yàgg ngaa ñëw fii nii si Xelkom wala tey mooy la première fois. non man moom yàgg naa ñëw Xelkom depuis may ànd ak sama papa nekk xale bu ndaw ñu may uuf ci Mbàkke Tuubaa yi may ñëw Xelkom boobu ba léegi saa yu Xelkom jotee naa jaayante incha allah ñëw. ok jaajëf sëñ bi ñoo ngi koy siyaar wax dëgg jaajëf xanaa da ngay bàyyi mu delluwaat ci liggéey bi mu nekkoon ñun tamit ñu woy ak yéen ba tey di jox nit ñi kàddu ko si ñuy wax jox seen xalaat soo seenee nit ña ngoog yéen a ngi seen noonu nit ñi ñoo ngi amal li nga xamante ni moo di ay jal di roñ gooñ di dajale gerte gi ba mu nekk benn yaakaar na muy liggéey bu am solo boo xamante ni nag nit ñi ngi koy amal ndax à chaque fois su Serigne Saliou wootewaan ñëpp dandaa bàyyi seen yitte bàyyi seen liggéey yëpp ñëw Xelkom tey nag ay doomam nekk fi sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha Saliou ñoom it ñu koy woote tey tamit ñoom fépp la nit ñi bàyyi ko daal di ñëw tamit teewaat fii nga xamante ni moo di si dëkk bi di Xelkom ya nga xamante ni ay tool yoo xamante ni ñoo ngi koy gor ci atum 1991 boobaak léegi nag chaque année sëñ Saliou daa nga ko woote mu daal fi bàyyi ko ay doomam mooy di ko woote kon nag mbokk ñu woy ak yéem tey si liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko amal file si Xelkom soxna si foofu bàyyi ko ñëw si Xelkom. man maa ngi bàyyi ko Touba Darou Manane. waaw yaa ngi bàyyi ko Touba Darou Manane lan moo waral sa teewaay fii si Xelkom Diaga. barkeelu si liggéey bi rek waaw mooy sama teewaay fii waaw di sant yàlla rek bi ma ñëwee Xelkom ndax Xelkom moom yaakaar naa ne ku fi ñëw rek dangaa war a sant moom ndax Xelkom moom yaakaar naa ne xiiwal yëpp mi ngi fi daal waaw ñëw di barkeelu su ci liggéey bi waaw. yàgg ngaa ñëw fii wala. waaw fii nag moom bii mooy sama ñetteel bi yoon ñëw fi waaw gëj naa fi lool nag moom wax dëgg yàlla. ñoo ngi fi nag si Xelkom édition 2023 bi nga xamante ni Serigne Cheikh Saliou moo ko woote
xam ngeen nag boobu léegi taalibe yi ñu ngi départ Touba di ñëw fii si liggéey bi ñu amal si Xelcom maa ngi taxaw ak ay jëriñ yoo xamante aussi ñoom leen fekk fii ñuy dajale jël gerte bi ma tàmbalee rek ak nekk sama càmmoñ sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. ndax man nga ñu fàttali sa tur ak sa sant. Ibrahima Dioum ndongal Xelcom. fan nga bàyyi ko ñëw si Xelcom. waaw ñu ngi bàyyi ko Touba. nekkan ci daara Sëñ Saliou tër bi yow fi ba Sëñ Saliou wàcce ñu wëlbatiku ñëwaat ci liggéey bi. waaw ndax lu baax du doy. boo ñëwee nag Xelcom gis taalibe yi ban sentiment ngay am. moom kay lii kay tubaarkaal comme xarabadar rek fii lu fi waaye fas am ko fi. waaw ndax jëmi Sëñ Saliou liggéeyal ko du asaar daal. waaw moo taxit daanaka ñu bàyyi suñu lépp rek ñëw ngir liggéeyal Sëñ Saliou. yaa ngi nekkoon koo xamante ni yaa ngi nekkoon ci daara Sëñ Saliou yan témoignage yaa ngi mën a def entre Sëñ Saliou ak dongo yi rawatina ak taalibe yi sax surtout. waaw Sëñ Saliou daana wax naan maanaam sama daara ku fi nekk foo man ne dañ lay ñee doo ñee kenn waaw daal ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi moo tax daanaka ñun suñu lépp Sëñ Saliou la amuñu kenn ku dul Sëñ Saliou waaw. ok macha allah jaajëf sëñ bi ñu ngi koy jaajëfal baax a baax kàddu yi am na solo suñu lépp Sëñ Saliou la ndax lépp lu am tamit àdduna moom la kon rek damay dem ak nekk sama ndeyjoor sëñ bi maa ngi lay ziar. waaw ñoo ngi doole ziar lu bëree bëri. fàttali ma sa tur ak sa sant ak foo bàyyi ko ñëw. sëñ Dame Gueye ndongal Sëñ Saliou. sëñ Dame Gueye ndongal Sëñ Saliou bi mooy première fois nga ñëw Xelcom wala da nga koy nekkoon si daan fi jànge wala. waaw dañoo bokkoon ci dongo yi tërbiye yi nga xam ne ñu njëkk ànd ak sëñ bi ci lan bokk. gannaaw bi sëñ bi ñu yeewee itam sax Xelcom dañuy ñëw ci liggéey bi teewe ko ndax mbàcc mi sëñ bi da ko daan sant ña nga xam ne ñoo fi njëkkoon a yeewi ko xanaa léegi la yaatu ndax liggéeyub sëñ Touba moom sëñ bi wax tànki kanam la mu tànki ginnaaw moo waral lii. waaw ndax ko xool Xelcom gu njëkk nga xool tey lii fi dajee da nga xam ne lii du jëfinu nit mënut a jëf lii sëñ Touba rek ko mën a am waaw sëñ Touba nag day koo xam ne ku ko jëfal dalay fay. waaw looloo waral sun teewaay fii ak kóllëre sun waaju baax joojee nga xam ne moom lañ fi nekkaloon tam defal ñu li gën si ñun adduna ak alaxira ndax fa ma bokk bu dul woon ak sëñ bi dana ñaaw lool waaw loolu daal moo waral sunu teewaay fii tey ji ci bis bu tedd bi tey soo gisee taalibe yi bàyyi ko Touba ndax gis nañ tey Touba soo ñëw Xelcom yoon day xat ak embouteillage metti nit ñi bàyyi ko fu ne yow ban sentiment ngay am si loolu. waa li ma ci am di gën a dollee sant yàlla gannaaw cant gi ñuy jëlaat mboolem cant gépp delloo ko sëñ Saliou mi nga xam ne amul ku dul moom ndax sëñ bi rek moo mën a am lii fii mu ne Touba day mel ni kenn di sufa te Xelcom gi nit ñi niñ ci amee maanaam pas-pas bu rëy loolu doole jooju sëñ bee ko mën a am fii mu ne Touba ba fii oto bi yoon wi day xat embouteillage la ndax sëñ bi moo ko jar daal moo ko jar ndax ñun sëñ bi lañ xam waaw moo tax kon bu wootee luñ mën a jàpp dañ koy bàyyi waaw moo tax mboolem kuy murit tey teew na fii si bërëb bu sell bi Issa nag yan kàddu rek soññe ya ngay yëkkati jëmale ko si mbokk taal bi nga xamante ni ñoom ñoo teew fii tey. waaw mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew nag la ma leen di dolli nga xam ne ku ko si jëfee da nga jariñu mooy ku fi ñëw na nga fi indi maanaam pas-pas ak liggéeyal yàlla bañ fay ñëw ngir seetaan wala ngir ñëw toog te damay wax ne sëñ bi day wax ne bëgg jëf jël bëggut jëfut jëlut lu waay jëf lan lay fay te alxuraan nee na man xamila saalihan fa li nafsihi lu waay jëf sa bopp fii nag ku fi jógee amoo changement ci sa bopp la waaye sëñ bi wàccoon ak ñun ndax jóge Touba sama waajur daan wax ne sëñ Touba de bu wootee liir ba nekk ca tool ba ndayam boot ko di liggéey moo gën fuuf ëpp yool liir ba nekk sa kër ga ñu tegal ko cere muy lekk kon sëñ Touba moo tolloon kon ñu ngi soññaat mboolem kuy murid ku fi ñëw na nga fi fas maanaam gën a mën a liggéeyal sëriñ bi ak tawfeex joo xam ne heure bu sëñ bi wootee de nga jël sa doole def ci waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy dénk mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan waaw moom mooy ndax loolu mooy yoon wa waaw mooy yoon wa waaw. macha allah jaajëf sëñ Dame kàddu yi am na solo. mbokk yi nag loolu nag moo nekkoon liggéey bi nga xamante ni moom la xibaar réew mi amaloon fii si Xelcom. nee naa nag liggéey bu am solo ndax depuis nag si soo ba léegi ñoo ngi ànd ak yéen si terrain bi waaye tamit taalibe yi bàyyi ko fu ne ñëw jàpp si liggéey bi góor jigéen mag ak ndaw waaye tam xam ngeen ne muy daayira muy fondation ñoom ñëpp ñëw nañ fii si Xelcom si liggéeyu sëñ Cheikh Saliou Mbacké bi soo xool sax ñun fi nekk nii moo di Daaru Salaam nekk daara 10
soo xoolee nag moom Daaru Salaam daanaka jeex na tàkk ndax bépp liggéey bu fa amoon daan na koy liggéey ba mu jeex tey jii nii si àjjuma gi leen rek sooy xool moos des mu di rek goñ nga xamante ni doon nañ ko dajale suñu xëyee suba incha allah jëm kaa roñ mais lépp fi nekkoon si liggéey taalibe yi xëy nañ suba ba léegi di ko liggéey ba mu jeex tàkk ci daara ji nekk nii nekk daara Daaru Salaam loolu nag day wane ni gëm-gëmaate ak bëgg-bëgg bi nga xamante ni ndaw ñi am nañ ko si Cheikh Saliou Mbacké ba saa su woote wala sax ay doomam su wootee rek ñoom ñëpp ñëw kon daal mbokk yi li ma li ne indiloon si Khelcom édition 2023 seen YouTube bii di waa Rewmi TV jaa ngeen jëf